الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أهل الله والتابعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقاء الله. ورضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد التجاني خاتم أولياء الله، ورضي الله عن صاحب فائضته وعن وارث سره العارف بالله مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نصر. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والقمة بنظرة تأتي لنا بالظفر. المدد المدد يا شيخ ومرشدنا فنبتنا بجمداد سترحين. أما بعد سريبي إلينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلا نيو rek nuyu nañ kenn ku nekk ci fi teew ci turam ak ci jëmmam nuyoo nag ci turu waa Ndiayène Kàdd di lay wax ne nuyoo imam la Mouhamadul Amin ñi teg ko ci sa loxo ak nuyoo borom dëkk duñ ko tegee ci sa loxo rek teg nañ sa loxo ci nuyoo waa Ndiayène Kàdd yëpp nuyoo ay soppe yoo xam ne la ñëw nañ fi ñëwati fi yoon yañ daan ñëw at mu jot bu ñëwaatee gis yokkute te comme la waaja waxoon rek wala day naa majid ñun am nañ ne la day ko majid kon sëñ bi ñu ngi ñaan ndollal ziyaare woon nañ daaw am ndollal ñëw ren ñi ñaan ndollal loolu yokku ba déwén ay ndaw lañ yoo xam ne ay mag ñoom ñoo nekk ci seen kanam di leen ommat di leen wan yoon waaye ay mag yoo xam ne tamit ñoom ñoo nekk ci seen ginnaaw di leen fuglu buñ naree jaar yoon ñu orienté leen. sëriñ bi ñu ngi lay wax ne waa Ndiayène Kàdd ñëw nañ ndax bëgg maanaam nit ki bànneex dëgg mooy li ngay wax mu méngoo ak li ngay jëf maanaam li nga wax ne bëgg naa Baye Mamour boo ñëwee ci kanamu Cheikh Ibrahima Mamour indi Cheikh Ibrahim loolu nga jëfee ko waaye tamit bu fàttoo parce que Baye radiyallahu anhu dafa waxoon ñaanal yàlla ne wa saxir rijaali fi maghribi wa mashhadi te am nañ ne Baye Moustapha maanaam Baye fi nekkulee yow boo fi nekkulee ci zahir ni ñuy mel ci sa kanam boo teewee yàlla nga ñaanal ñu ni mel noonu yow boo fàttoo te xam nañ ne fàttoo parce que nit ki bu fekkee ne da ngaa am ndigal rek maanaam ci sirru ci la jox ndigal boobu ci ngay dox te waxal nga ñu sa bopp ne da ngaa am ndigal te waxaloo ko sa bopp du sa làmmeñu nit moom moo ko wax waaye làmmeñu xaal la kon ñi ngi la ñaan ànd nañu ak suñu ay yaay ay mag ñoom nooru ñu ñëpp am nga leen ñii bu ñëwee rek ñi ngi lay feddali ne waa Ndiayène Kàdd yëpp a ñëw ñi ngi lay taataanaat suñu loxo di ñaan nga ñaanal ñu yàlla yokkute zahiran wa baatinan ci islam bi ci diine ji ci fayda bi ci àdduna bi parce que bëgg nañ loo soxla nit ñi mën ko def kon ci bi ñaanal ñu yàlla feesal suñuy poos ak xaalis ak àdduna waaye nag mu feesal suñuy xol ak gëm yàlla ba nga xam ne lépp lu ñu yàlla jox ci lu neex yàlla lañ koy soppandikoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.